بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اكسنيل أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو بسم الله يكفيني أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو يا من له الأمر يا من لا asalaamaaleykum jullit yi mbokki taalibe ñu ngi dellusiwaat ak yéen seen mbindu mu ànd ak njàngale ñu leen baalu àq bu baax nag te di leen baal àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal nañu fekk ko ay déwéni déwén ba noppi nangul ñu suñu mbooleem jaamu yàlla ñu doon def si julli gi kon nangu yàlla na ko gërëm te nag ñu indi woon njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jàngal kersa dañuy gis ni kersa jikko la ci jikko yu baax yi nga xam ne ni diine islam moo ñu koy indi te mboolem jikko yëpp xolub doomu aadama moo koy ëmb dañuy gis ni xol daa am taxawaay bu rëy ci doomu aadama ci ñaari wet yëpp benn wet da ngay gis ni xol cer yi mu amee nga xam ni day servi mboolem cër yi ci gàttal rek xolub doomu aadama bu daggoon wala bu ko dindi woon ci moom rek dundam dafay yam noonu it la am taxawaay ci mbiru baatin bi nga gis ni sëriñ bi mi ngi jàng nee na xol daa mel ni buur ci mboolem cër yi xol saa bu jengee rek cër yëpp dañuy ànd ak moom gis nit ki xol tamit bu sàgganee dootul sawara jaamu yàlla xol bu selle it da ngay gis ni bu baax dootu ci doyal mukk noonee nag la ëmbee jikko yu baax yi bu nit ki sellale boppam fexe ba ñu yar ko it def si moom jikko yooyu rawatina jikko bi ñuy waxtaan mooy xayaa mooy kersa te moo ci ëpp solo ndax taxawaayam ñu ko yent jàngale mu wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna li kulli diinin xuluqa wa inna xuluqal islaami al xayaa moom ne jàkkaaroon ni moo ne mu ni moom sallallahu alayhi wa sallam nee na diine yëpp dañoo am ay jikko diine bu nekk rek am nga say jikko ay taxaalit ak sa doxalin waaye jikko am na beneen sax riwaay bi wax daan ne xeet wu nekk am na ay jikko waaye xeetu islam am xeetu diine islam yëpp ñoom benn jikko lañu am boo xam ne ni moo ko yore bu si dañee rek dara ko si tufu jikko boobu mooy alxayaa waaye it tamit feneen ni boo amul kersa rek defal lu la neex am na mu ne tamit feneen mu ni nit kat kersa mooy mbokkum diine nee na kersa mooy mbokkum diine saa boo ñàkkee kersa rek ñàkk sa diine loo xam ne boo ko amee amul diine kon loolu lu mat a fonk la ñu yar suñu njaboot loolu di ko bu baax a baax te xamal leen ko ñu gis ni am nañu ko gisee neneen noo xam ne bokk te ni ko islam ñaan ndax kersa bi ñu soxla mooy am kersa sa diggante ak sa borom bu yàggul ngeen dégg koo xam ni doon def safaan waaye daf ko doon nëbb te it boo waxee daa am kersa ni ñu gis ko waaye da ngay gis ni ba mbir yi feeñee daa mujj dem di xaru ji loolu duñ ko tuddee kersa kersa mooy fexe boo wéetee am kersa diggante sa borom ba doo ko may waaye boo wéetloo ko it ni ngay rusoo nit ñi gis la loolu ngay rusoo it sa borom gis la soo wéetee kon yàlla ñu yàlla yombal ñu am kersa ba ragal mbooleem lu ñuy tere lu ñu wéetee ak lu ñu wéetlu ko yàlla ma ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدوناسا وخن لي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادو المكر يا الله